Birama Niang aussi. sama digganteeg Birama Niang nag Birama Niang ku baax a baax la Birama Niang mun naa ne man ak moom kóllëre gi ñu séquma ko sax Ibrahima Ndiaye sax xam na loolu te moom it Ibrahima Ndiaye daf ma naan bul kenn tax nga bàyyi sa nitu démb ma ne ko man mbindeef mënul tax ma bàyyi sama nitu démb mais Birama tey su ma demee bay politique Birama moo tax ma politique li tax ma wax la ko parce que man boo xoolee 2008 maa fi njëkk a politique fii indi fi ñoom sénatrice Ndeye Khady Diop di ànd ak Ablaye Balde comprendre nga UCS Union centriste du Sénégal ñu tuddee ma làmb fii ma def fi lu rëy Alsane Ngom yàlla na ko yàlla yërëm bi nekk Ravin bi mu bëggee jaxaay département bi bokk Kër Massar bi mu ñëwee fii di ko dox ñun la woowoon man boobu maa nekkoon président fans club Baye Mandiaye bi nekk ci écurie Balla Gaye comprendre nga ma nekk ci yooyu yëpp di ko dox kon xam nga loolu yàgg na mais dama dem ba ci biir xam ne politique fii munu fi dox parce que nit ñi dañuy toog ak yow wax ak yow li ñuy wax ak yow ba pare jour élection jot ñu war la bokkut ak ki nga xamante ne nii xam nga carrément ne kii àndut ak yow comprendre nga boobu ba léegi nag ma demoon ma bàyyi fi yooyu yëpp dem Nouadhibou chaque tabaski rek laa doon ñëw tabaski ak sama famille delluwaat doon job ci géej gi quoi bi ma ñëwaatee def retour nag bi ma ñëwee ci laay doog a sax dégg turu Birama Niang fekk caat moo ñëw ba si ñun nañu Birama Niang de day def benn genre caravane boobu li ma lay wax ni yàgg na 2019 ma ne ko mu ne waaw ma ñëw ñu expliquer ma ànd ak moom ñu ànd ak caat te boobu ñun xam nga suñuy agiko lañu yor daf ñoo jël rek pour ñu dem dóoral ko ñëwaat mais ci biir loolu ma gis engagement bi nga xamante ne nii xam nga moom am na ko moom Birama ma ne amul solo loolu passé ma delluwaat Mauritanie comprendre nga élection locale yii ñëw yii passé mooy yi nga xam ne nii ci lañ faree maire yu 2022 yi boobu laay doog a liggéey ak Birama Niang ci liggéey bu takku li tax man la boobu laay liggéey Birama Niang ci liggéey bu takku parce que daf ñoo jël dafa wax caat boo yooyu soxla naa leen audience te li tax loolu dafa subventionné te ASC yëpp ñëw ba ci sama ASC subventionné leen comprendre nga te du maire du dara est-ce que yaa ngi comprendre bi mu defee loolu subventionné leen ma woo gaay yëpp Serif njëm si yàlla na ko yàlla yërëm mu joué ci moom it rôle bu rëy mu ne ma El Hadj mu ne ma ñun ànduñoo kenn suñuy agiko lañ ñëw di dem mais kii nga xamante ne nii ASC bi lañ am mu ñëw def ci lii nañ ko fexee jàppale ma ne ko loolu amul benn problème yow suma grand nga loo wax dañ koy def gaay yëpp joxoñ ko mu invité ñu fële Karedas ñu invité Karedas ñu toog wax suñu kàddu ñu ne ko junde incha allahu rabbi ay agiko lañ yor ku ñu woo dinañ la dóoral mais suñu carte ak suñu lépp yow yaa ko moom incha allah yow la ñuy jàppale di sa comprendre nga yàlla def teguñu ci 15 jours suma yaay génn àdduna bi suma yaay génnee àdduna xamante wuñu carrément mais mu ñëw am ci taxawaay bu rafet kóllëre boobu taxawaay bi mu ci am bi muy ñëw fekk na lépp mën na comprendre nga mais enveloppe bi mu ñu jox rek ëpp na nag comprendre nga te gis nga genre dëj yooyu parfois après mun nga ci am ay bor yoo xam ne comprendre nga bi loolu peesoo sam papa woo ñu ci kaw ñu yëkkati enveloppe bi jox ko ne ko lii kat diw moo ñu ko jox mun diw moom la ñu ne ko politicien la mu ne ñu ne waaw mu ne waaw baax na teg na le biñ toogaatee nag di waxtaan bi gan yi demee bañ toogaat di waxtaan mu ne li ma bëgg mooy ki nga xamante nii seen dëju yaay xamul leen ko mu ñëw te dafa ñëw sax ci rob bi comprendre nga ba pare di yéeg ci kaw di waxtaan ak suma papa biñ ñëwee wax suma papa kooku doon fi ñëw moo ñu jox enveloppe bi mu ne kon jàppale leen kii te ñun suñu ndigalu papa lañ am ñu jàppale ko te élection boobu 15 jours gis nga liñ ci daj Pape Sow mi nga xamante ne nii moo nekk Sangalkam journée 100000 la ñu jëloon dañu ko fay journée 100000 ñëpp fii boobu kii yi commencé gul benn yoon lañ dem dóoral ko Eumeu Diop moo ñu boole woon ak moom li may wax nii na daw fépp man du ma tricher biñ ko dóoralee benn yoon bi Birama xewlee dañoo arrêté lépp dem di ko dóoral Birama di ànd ak moom ma liggéey si nag liggéey bu mucc ayib ak ñi ma àndal loolu passé ñu nekk ci jàmm ak salaam mais tey damay wax fii loo xamante ne nii président Birama Niang lii man maa la ko wax te di nga ko dégg président ku baax nga yow amoo moroom jaxaay fii soo fekkoon ne rek ñii ñëw ci yow di yàq may nañ la jàmm yow da ngay tëdd sa kër ñëpp votel la barki Seydina Muhammad
mais chaque jour ñoom ñoo lay wax loo xamante ne nii yow da ngay taxaw sax di wax loo xamante ne nii leader carrément même bu xamee loolu sax du waru ko wax maa ngi jégalu nag waruma laa wax looy wax mais tamit nit ku la bëgg da lay wax li nga xamante ne nii moom mooy réalité téye leen seen carte soxlawuma seen carte loolu président ku bëgg nekk dara doo wax loolu surtout maa nag ngay politique beneen bi mooy ñii ñëw ci yow di wax mënuñu la indil dërëm mënuñu la ko indil benn nit mënuñu la ko indil ñoo lay yàqal nag ñi nga xamante ne nii dañ lay indil junniy personne comprendre nga te nga bàyyi di jël juróom di ko jëndee junni loolu moo la yàqal lépp loolu man maa ko wax nii devant man ak yow dëgg la nag àndatuñ ci politique parce que la moo tax àndatuñ ci politique man fu ma nekk fu ne dama fay joxe sama contribution mais kóllëre ak jàmm ak salaam ak ngor ñu ngi koy ànd ba léegi loo xewle dinaa ñëw foo ma woo dinaa ñëw fu ñu daje respect bi ma la joxoon démb moom laa lay jox ba ilaa yow mi diini peut-être ay nit bu ñu bokkul conviction mënuñoo ànd ci politique loolu kese la mais président Birama Niang kenn gënu ko sama xew bi dafa bàyyi léppam te boobu dafa tombé woon nag sax ñoom Farba Ngom ñëpp woote mais léppam la bàyyi est-ce que yaa ngi comprendre ñëw jox ma enveloppe guddi biñ nee suba la parce que man tamit nit ki dinaa la yëgal mais duma la topp di la karre comprendre nga biñ nee suba la ma woo na ma fu affaire yi toll ma ne ko ah ñu ngi ci de mu woo ma ne ma ñëwal sama kër ma ñëw këram mu taal otom jour boobu moo ma wàccee fii comprendre nga xew bi jotaat tamit xoolal mu ñëw mu def ak man ay action yoo xamante ne nii ça sera inoubliable kenn du ko fàtte comprendre nga ren jii élection yii nii barki Seydina Mohamed laa lay wax nii xoolal su ma doon moom du ma ci dugg élection législative yi su ma doon moom du ma ci dugg te bu déglu woon sama conseil tamit ah du ci dugg parce que élection législative yi yow liste bi nga nekk de 1 poids am diisul wax dañuy wax quoi am na ñoo xam ne nii après dinañ ko interpréter neneen mais ku nekk ak sa xalaat te man président Birama chaque jour dama ciy am sama kàddu même bu ma nee laajuma la sax wala xoola bul wax ak man wala mu bañ ma faale sax man dama ci am sama kàddu xam nga ndax lan parce que moom moo ma ko ji ñi ànd ak moom ñëpp nag ah am na ci ñoo xamante ne nii bu ñu sañoon maag Birama ñooy deewandoo boog pour te dire maanaam moom maanaam du ma ko bàyyi quoi mais am na ci ñoo xamante ne nii bu ñu sañoon du ma ko sax xool barki Seydina Muhammad te ñooñu nga xamante ne nii xoolal du ma xool bu ñu sañoon du ma xool Birama li ma ko mënal ñooñu mënaluñ ko man loolu je pèse bien mes mots wax bi sax moo tax mu gudd nii comprendre nga mais loolu taxuma woon a jóg actuellement ci politique bi dama sax xaw a écarté wu comprendre nga continuer développement bi est-ce que yaa ngi comprendre noonu la demee quoi mais bu élection jotee képp koo xam